rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Daaru Nuuru Munirun Xelkom ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di wax ne tey jii dellusiwaat nañ fii ci Touba dimanche ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février yeesalaat jëf yi nga xam ne weer wi weesu rek gis ngeen nañ ko defe woon fekk mu doon lu jëm ci wàllu dàll yi tey nag dañoo ñëwaatoon ngir indi liggéey bi jëm ci wàllu tiis yi am nañ fi lu tolloog ñaari bërigo ak juróom-ñaar fukki kilo ci tiis yi moom ci boppam rek ni mu ko baaxoo di natte noonu waaye bi ñu xoolee mètres yi toll na ci ñaari junniy mètre ak juróom-ñaar téeméer loolu nag mel na ne lu kawe njortu la te it ak taamoom itam lañ ci dajeel ndax tiis yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne saa bu ñuy ut nañ ut tiis yu mel noonu nga xam ne dongo yi koy sol bu tàngee ñu mën koo jariñoo bu seddee ñu mën koo jariñoo yàlla dogal na it noonu nu mu ko bëggee woon rek noonu lañ ko amee. bi ñu ñëwee it daanaka wax ji benn la moom lañ baaxoo wax mooy ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi jébbalaat ko sunu bopp bu baax a baax ñaan yàlla mi tax ñuy jëf mu nangul ñu jëf yi yokk man gi ba li ñu yéene lépp nu defee ko nin ko yéenee. ba mu jëlee kàddu it dafa laaj nu liggéey bi toll ma may waxaat ko ne ko ñaari bërigo la ak juróom-ñaar fukki kilo maanaam ñetti bërigo yi manqué fanweeri kilo mooy liggéey bi. loolu nag ci niñ ko xaymaa ci ay mètres day toll ci ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer mu ñaan nag yàlla na yàlla nangu liggéey bi yàlla nañ ci dajeeg tawféexi Sëriñ Tuubaa yàlla na man gi yokku yàlla nañ ko yàgg a def te yàgg ko fee fekk. loolu day mel ne kon mooy li bàyyi ko sëriñ bi loolu nag ak soññee la rek ndax bi ñu ko fekkee bustaan lam waxoon dafa tënk lépp ba ñuy faatu rek tënk na lépp ndax waxoon na ne sama ànd ak yéen dafa am fu mu tàmbalee weesu nañ ci ñaari étape benn ci des dama leen wax ne leen kaay leen ba ngeen ñëwee ma joxeñ leen fa ngeen jëm fi mu ne nag waaw góor rek laa des ak yéen waaw góor jooju nag jëfe tey jii da ciy duggaat ndax bañ jógee bustaan ak léegi daanaka matul dara jëf ji daal ciy topp. kon ñi ngi soññu ñëpp ci jëf yi nekk sunu kanam muy waaru téere yi lim ñu joxoon ci ab liggéey ci téere yi bu dee liste bi nga xam ne moo doon marhalatu bi nga xam ne moo gën a kawe ci njàng mi liste bi ñuy bëgg a def moo ci des. kon ñu ngi koy waajal ci weeru mars wi di ñëw ci juróomi fan yi yaakaar naa ne ki yor waar wi dina ko soññee ñu gaaw jubli ci te buñ ci noppee ñu waajal koor gi ndax mi ngi ñëw ak ceeb bi nga xam ne war nañ ko yóbbu ci daara yi. ñu ngi ñaan yàlla sunu borom defal ñu ndimbal defal ñu tawféex di wax itam ne sëriñ bi mi ngi jottali kàddu ak ay nuyoo akub siyaar ci mboolem ku bokk ci Nuuru Munirun ak foo mën a nekk ci adduna bi ña nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ab siyaaram di leen jottali ay ñaanam di sàkku ci am ci yéen ay ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. rahmatullah mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar xanaa di sos rek ay kàddu sonje si kàddu yi nga xam ne sëñ Souhaïbou yëkkati na ko fi man de xam naa samay kàddu moom ay kàddu sonje rek lay doon maanaam di ci jiital sam bopp di sàkku ci mbokku taalibe yi ñu gën a takkaat laxasaay yi te xam ni wax dëgg fa yàlla fi mu toll nii moom toog amatul kon nañu waajal waaru téere yi bu dee lu jëm fii ci Sénégal man mi may dajale jëf yi waaw di ci sàkku rek yàlla nañ ci am lu kawe suñu njot barki Cheikh Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñuy nuyoo di ziar mbokki taalibe yëpp waa Nuurul Munirun fi may nekk ci àddina ñu nekk Sénégal ak ci bitim réew yëpp ñu ngi woon fay fii Touba ci kër Cheikh Saliou Mbacké ngir jébbale jëf yi nga xam ne moom mooy juma ci wàllu tisi yi waaw ñuy sant ñëpp ndax xam ne daanaka day nañ ci tawfeexu suñu borom waaw presque comme que liñ bëggoon sax am nañ lu gën a kawe suñu jort ci loolu waaw ndax ci bu ñu xool ci liñ ci faagu mi ngi toll ñaari bërigo ak presque ñetti bërigo yoo xam ne daal manqué na tuuti daal di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jëf nañ ci ak ñi nga xam ne ñi nekk ci biir réew mi bitim réew yëpp daal di ñaan suñu borom dëpp ñu tawfeexu suñu borom fii barke Cheikh Saliou Mbacké di soññee ci wàllu téere yi nga xam ne moom lañ jublu nii daanaka ci 5 mars bi sëñ Landing Salih moom mooy dajale jëf yi ñu def ci poste bu baax a baax ba lépp loo xam ne ni
moom lañ ci yéene wala ñu am ci lu gën a kawe suñu jot di jaajëfal mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah